IMG TV, Imam Mustapha Gueye TV, la nouvelle chaîne digitale. Nous les nignan, nienten abonnez-vous, bah. Bajas. Tachu. Chili. Bajas. Thank you.
Bon, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Machallah ginaaw biñu santé yalla julli ci yenen tibi à ce jour ci aujourd'hui le 31 décembre 2023 vraiment c'est une fierté manam ci yarax tay en bel air wax deug yalla xalé yi lay sé waldan sen programme bi nga xamanteni ni yalla dafa dogal ñu dem final non c'est une fierté pour tout lay sé waldan le libougui de ce fait que xol toy na sama xol mu ngi dem demb biñuy suñu xel yi di dem ci suñu papa ci giri ndaysan bi jamono bi nga xamanteni ñom ñoo nekkon lay sé waldan degalon lol ñu amone jom amone pastef tay xalé yi wonañ ñe ñom ñu ngi dëkk ci dëkk bo xamanteni ni dëkku jappalante la dëkku dëggu yëgeenté la dëkku kenn ku ci nekk yene sa morom jamm la parce que lay sé waldan c'est pas la première fois mu dem final kon donc bu dématé final démati final dem final cette année-ci di 2023 mu wara football final bi le 6 vraiment bu dëkk bi yëpp génné pa mère yaay xalé mak ñëpp ñu japp koñ bi taral ko bu mu tar ni ci couleuru lay sé waldan bi ñepp xam di vert zone wax deug yalla mu rafet mu ci raay motax dafa toyal sama xol bi may rombu legi wax deug yalla mënon na rombu dem mais dama ne fokk ma jaar deeng ma xol xalé li ñuy def parce que daf may fatali lu bari parce que dété lay sé waldan c'était le président des supporters de lay sé waldan des années nak mu nekk ko wax deug yalla mu massa neex mu nekk lo xamanteni ni dekk bi yepp ko bëggoon kon sama rak yi sama dom yi buñ ci nekké ñu jël relève bi tay ma sha Allah di def lu muccu ayib lu mel ni tay donc c'est une fierté ba paré je vous appelle à non violence parce que ku jëm ci final bu mel ni lo xamanteni ni équipe yu bari ñoko doon xëccu yalla dogal nga genn ci yow ak sa yeneeni morom di dem final kon donc yene bi warna rafet ba nga xamanteni kenn warul xex kenn warul xulu ñepp wara démé fair play que les meilleurs gagnent té ñu ngi bëgg di ñaan yalla lay sé waldan le 6 mo apporter coup bi mu nekk coup bo xamanteni ni une coupe de mérite lay nekk parce que lay sé waldan c'est pas la première fois comme on le dit man koy ravager diko c'est pas la première fois mu dem final ma sha Allah mekté le tay ni mu démé tay so xolé koñ ba koñ fo duggu hein ñu ngi def fair play ñu ngi fair play ba ci suñu yeneen dekkendo yi nga xamanteni ño bokk yarax ñom nenañu waron nañ dem final mais yalla dafa dogal ñu acc ko xeyna dinañ ko acc mais ñu ngi leen di ñaanal ñom aussi buñu démé bu fekké na acc nañ ko suñu démé nañu am coupe parce que c'est la âme qui gagne c'est yarax qui gagne on peut le dire deng kon je vous appelle à tout le monde de ne pas faire la violence c'est rien xex joxewul dara nit da fay am yar da fay am tiegine te lool lañu massa xam ci lay sé walidan di lebugi te bëgg na leen fatali ne leen bo ngeen djégué lay sé walidan sokoy firi c'est l'équipe qui gagne walidan ñu ko jëlé won ci mag ñi nga xamantene ño daan fecc fi ndaw rabine fu ñu massa na waliji daan bi mag ñi ñëwé ñu xamné tour wi touru gagné la tour buy daan la mo wara ñu jël ko tuddé ko lay sé walidan de lebugi kon donc ñun ñepp ño ci bokk and deng ngir beugé noni waldan ku né jaar na fi nak lay sé waldan a reçu beaucoup de jours que des professionnels ça je vous le dis que des professionnels on a eu suba limé sa ramay djoum ndax tonto mi ngi na la taxaw c'était l'un des gardiens de lay sé waldan des meilleurs hein pape yahya let mom fi le dekon sunu papa tigri sam tabarakallah comme suñu tuddé loolu yépp suñu limé dañu ju mais xamna ñëpp ma sha Allah waye dal li ñi ñaan yalla mom mi nga xamantene ni moy bur bi la azza wa jalla te téléwul dara ñi ngeen commencé muy fair play di lu rafet di lu muccu ayib di nekk lo xamantene mag ak ndaw ñëpp ci gis seen bop yalla yalla yeggalal leen te bu le cissé yalla yalla def ndam li ñëw ngeen gëna fété parce que nak fête bi dafa am lu mu tombel dafa tombé 31 décembre ñu jëm ci at mu bess at momu yalla walidan ubeeku ci jëm ci lo xamanteni ni mom lañuy tuddé atum jam atum na tangé yalla ko yalla def te lay sé walidan dama koy wax né tollu na sax fo xamanteni ci dem footballi championnat wala tek touti newetan parce que nak professionnel bu nek genn na fi walidan warna dem footballi ci championnat te am nañu yaakar ak yaqin né jeunesse légui suñu démé footballi ci championnat man nañ indi lu bari bir en bel air kon donc yalla yalla barkel yalla yalla doli sutura yalla yalla def yep jam xalé yi may ñew legi ñu ngi fatali sama façon bop mo daan supporter
moy nonu ma lan def di soussal estate bi ñu nan mu nekkon lu agréable suñ ko massan def day graw kon nak yalla le yalla may ndam wa salam alaykum wa salam alaykum ma len ni yeen ñep wa di wax ci préparation match bi rek ci final bi da naka gën nañu final gën nañu final am nga yalla dogal ñu dem final ah ñi ngi ñaan yalla rek yalla ñu yalla may ndam rek te yalla yobbu ñu cheikh jam inshallah yalla may ñu ndam wa te ñu dal wa xamni dañuy jew di final ku ñu togn bal nañ la ku ñu saga bal nañ la ba yalla may ñu buñu jew final bu genn cheikh jam inshallah yalla ñu yalla may ndam ci barki yoonte fair play rek salam alaykum wa ayse waldan ñu ngi nuyu ñep di ziar ñep di balu ak dañuy tambalé suñu cadre rek di wax né mbir mi fair play la mom lañu woté té mom lañuy wuyo aussi parce que waldan bo gisé slogan am vouloir gagner savoir perdre la donc lolu kuko def rek japp naane koku waxna lepp donc moy vouloir gagner beug gagner mais savoir perdre ba bari di nangout défaite aussi di nit di équipe bu nga xamné aussi du équipe bu ñu mësa acc donc lolu rek ça montre quelque chose yalla nañu yalla may suba suñu ndaw yi comprendre lolu nonu ñu dem ci bu baax parce que walandu équipe bu ndaw équipe bu mag la grand lay waxnako légui c'est une équipe bu nga xamné vers les 1978 79 80 lañ ko créé muy équipe bu nga xamné sur la zone c'est l'équipe la plus titrée avec 10 titres journal diko djel ko 1980 djel ko 1987 djel ko 1990 1995 98 2001 2004 2007 2008 ba 2010 di ñaan yalla ñu djel ko 2023 nga xamne lool da fay yok donc lool rek ça signifie quelque chose di lancer appel à tout un chacun nañ ci def foule def ci fayda comme suñu papa yi suñu mag ñi niñ ko don defé ñu def ko ba suñu rakk yi defé ko non jere ngeen def yalla yalla dam lo djel wala len Salam wa alaykum. Walene nuyu ñepp ci nek turum ak santam di nuyu wa waldan bu baakha baakha baax. Di nuyu ñi nga xamanteni depuis début compétition bi ñi ngi nek ci di ñu jappalé di ñu soutenir di ñu encourager aussi di ci def sen doolé di ñu jox sen xalaat di participer ci bép anam. Parce que affaire bi yag na trop bo legui ñi ngi ci nek di kërt di jogo ka daanu di jouer ay match ak match du metté ñi def sen dërëm ñi sen ñaar dërëm ba yalla def tay ñu qualifier final wara jouer suñu final le 6 inshallah muy samedi prochain di lancer appel ñëpp rek képp ko xamanteni da ngay bëggé ay sé bi rek nga ñëw nga japp ci bu baaxa baaxa baax baax di tamit di wax tamit supporter yi nga xamanteni ni mom moy suñu rak yi suñu mag yi suñu yarbaat yi dañuy wo ñep ci jamm wo ñep ci fair play ñu xamne ñun ñep jarax ñoo bokk nday ñun ñoo bokk bay lepp la nga xamantene ni luy yaq la rek nañ ko tégué de côté ñu xamne ñun ñep ñoo bokk luñuy outti dañuy outti du dara lu dul match bu neex match bo xamantene ni dañ koy bolé ci archive bu yarax yi match bo xamantene dañ koy netti fepp mu nekk affaire bo xamantene ni dal fair play bi lañ ci gëna prôner fair play bi lañ ci gëna prôner lool mo gëna tax sax à chaque fois ñu jëm di dajalé dajaw ci koñ bi di waxtaan ak xalé yi di waxtaan ak suñu morom bi di waxtaan ak suñu mag yi pour rek am ben demine bo xamantene ni buñ ko démé ak ci final bi rek dañuy am luñu bëgg dal di wo nak suñu grand yi nga xamanteni ni mën nañ na sax dekk tuñ fi mais sen xol ak sen xel yépp ñu ngi ci équipe bi di len lancer rek parce que ñu ñëw japp ci bu baaxa baax wax parce que final fête la té final nekul lo xamanteni dang koy jouer final dang koy gagner puisque nam nañ coupe 13 ans mi ngi ni ren mom moy suñu 13 ans bo xamanteni di jëluñu coupe donc rek di ñaan yalla mu may ñu ndam sedd guuy may ñu ndam sedd guuy ñu jël coupe bi ñu ñëw andi ko ci koñ bi bégal wa koñ bi bégal wa dëkk bi ñu préparer suñu départemental préparer suñu zonal suñu régional di moins préparer wa suñu national xamna na dal buñu yalla dolé sutura ñu gorgolu ñun tamit lepp mën nañ ko andi fi ni parce que yaakaar na ni lepp lu équipe di am ci équipe bi ñun am nañ ko am nañ ay joueurs am nañ ay dirigeants am nañ ay supporters yu manko donc lepp lu équipe wala gis nga ñun ñep ñoo bokku liñu bëgg dal boy xol parce que koñ bi tay amana sax li dawa fi am ñep genn ñu bokk nday ñu bokk bay ay mag sax da ngeen gis tay ñu tak ci drapeau yi
cela veut dire que xol yi nek na ben dal xol yi nek na ben aussi dole yi tamit nek na ben donc dañuy ñaan yalla rek mu defal ñu jam bëss bo inshallah ñu am ndam bu sedd guy ci kaw équipe bi ñuy dajal inshallah jere ngeen jëf waaw salaamaaleykum ba yara salaamaaleykum ayse waldan ñoy nuyu ñep di siar ñep ba gis nga dafa calibre final dafa suñu koñ waaw bëgg nañ koñ bu taru bëgg nañ koñ bu rafet parce que ñun amuñu lu waldan 2010 lañu jël coupe nak dafa yag motax sa bi ni luñu mën ñu koy def parce que final fête la final fête la final fête la ñi ngi ñaan yalla yalla ñu yalla may ndam yalla ñu yalla may ndam parce que gis nga niñ sonné yalla ñu yalla gessu inshallah boy yi dal lu ne depuis semaine yeb munuñu nelaw ñi ni jour 31 ñu waro tokk suñu soxla ñu gis na xamna 31 do la tok mais xolal 31 waldan moko jar li ma am yeb ma bay ko ñu parce que waldan mo mako jaral mo mako gëna ñi ñaan yalla nak yalla mi may ak yalla mi li yalla ñu yalla may ndam bokku ñu ñep boori geej inshallah ñi ngi wo ñep ba gëna ñep japp ci final bi 2010 dafa yag xalé bañ toggé di xaar ba tay dafa yag
Ça fait un bail, nous sommes pas été à la finale. Mais on a une finale. Parce qu'il y a 2010, il y a là. 2010, il y a un bon boy, le Lyon. Voilà, il y a un bon boy. Il y a un bon boy. Il y a un bon boy. Walidan salam alaykum ba pare walidan ciosan la de waaw walidan ni ka sos ñoy suñuy bay ak suñuy yaay ñoo sos walidan fuñu ma sa walidan bi ci lamb bi ci rawante bi ci ndaw rabbi pour walidan jitu na suñuy dugg man day amna lu mat lopu juroom fukki at waye tru walidan fi la ko fek té ndam rek lañu xam nak ndam rek suñuy bay ñoko sos ak suñuy yaay ak suñuy mak ba légui dara ñaawul kon nak yalla bu dara ñaawul da melni da gis xalé yi di préparer li ci melni final ñu né samedi bi ñu inshallah légui ñu ni xalé ñu ngi xalé ñu ngi sonu ci affaire bi affaire yi non wa yeen baay yeen ak ñaan xalé bu baax baax ci dëkk ci lañu dëkk ci lañu dëkk ndax xalé ndam rek lañu xam yalla leen yalla may ndam té mu doon ndam lu sédd guuy mag ñi jogagu ñu dé xalé rek ñoo jog té bu soobé yalla mag ñi dinañ jog ba xalé yi xam ni mag ñi jog na xalé ni wax légui né depuis 2010 ci nga ngay jël ko ba légui ni waay loolu yëm mbir suñu borom la lepp luy ñew rek yalla na doon lu gën yalla na doon lu gën lool rek lañuy ñaan fekk katatal ka lool rek lañuy ñaan wa di ñaan yalla may ñu ndam lu sedd guuy rek di leen ñaanal yeen tamit guddu fan go and ak yeer gi yaram mucc ak muccele jeu jeu fer wa bu ko defé ñu ngi ni dem jëm xol pay fi ni après ñu mëna wax moy lool nonu wa ñu mëñ wax ci waldan salam alaykum goor ñu ngi ziaré wa dina ziaré ngi jam alhamdullilah wa ñu lay ñoon fi bu ngeen wax ñu ci rewal dan quoi waaw ñu nak vraiment ñu ngi gëreem ñu sant ñep li mu rafet na quoi te yaakar na joxante loxo rek mo war lu joxante loxo rek mo fi war mo ñu war ñu actuellement ni parce que nek nañ ay xalé nek nañ ak ay xalé yi nga xamne vraiment neex andal lañ ñu xalé yo xamne vraiment am nañ jamm am nañ salam bon di gëreum ñëpp di remercier jeur yëpp jeur waldan yëpp ñu leen di gëreum leen sant ak dirigeant yi vraiment mu ñu dem wax jeur te wax ak dirigeant parce avant tout dirigeant yi ñu fi nekk après nañ doxatu loxo rek jammo nekk ben rek yalla dimbal ñu rampo dekk bi ak jamm ak salam lool rek lañu ñaan yalla quoi ñaan dara nekk ben rek jappante di ñaan rek amnu doola amnu suñu tour amnu suñu tour di ñaan yalla waaw yalla ñu yalla bon ñu gëreem ñëpp di sant ñëpp surtout yuxum suñu jarbar la suñu rak la mon tim vraiment mi ngi def lu rafet mo ci bit mi ngi def lu rafet moy yeen tv waaw parce que gesseran fi bari vraiment yalla ko yalla gëna tolli ci tour yalla yuxum yalla gën ko jappalé bu baaxa baax ñu rek lañ di wax quoi bon lor lañ di wax amul jërëjëf ok merci ok yuxum bay ñi dem ba ami sala la kay la taw waaw salaamaaleykum yo xay grand la ni wax tour ci waldan ak mok capitaine saxo wax tour ci ac waldan ah bismillah aja wax tour ci waldan rek lo ma sax lo xam sax même bu fekke bi mo sax beug nañ ah mais igel bi ge bu mag la waaw bu mag la lol aduna bi ñep xam nañ ko ah igel bu mag la donc xam nga li gëj na fi mais waru fi gëj nak waaw boy war nañ gorgolu tamit gis boy ni ñu sonné waaw gaay mom ñi ngi vraiment ñi ngi cotiser ñepp ngi jenn lu ñu am xalé ndaw yi mag ñi ñepp vraiment donc dañuy ñaan yalla may ñu jam rek inshallah ñu jël coupe bi xam nga waaw ya am gëna xam quoi Alex Sakho yow lay wax attends capitaine lay wax ki ya ngi sëndi Isaay boy ñi ngi liggéey bo bëlé togu ñu lay yow lay wax ñaaka sa morom jour rek ah waaw ñi ngi sante yalla rek affaire bu mu sante yalla la quoi yalla xam na lool mais nak
waaw ñu ngi remercier tamit aussi Zoré ak supporter ak dirigeant yi xam nga sonn nañ gis nga boy depuis xam nga ñaatu jour ba lay ñu ngi ni ñoy fanane di def lu nekk vraiment xam nga li mom sas la suñu quoi tay ji dañoo wara gëna mëna motiver motiver waaw ñu gëna mëna liggéey yaat ben une semaine bu deugat inshallah yalla bu ñu rafé dañu may tan quoi inshallah jërëjëf waaw ginaaw biñu leen nuyo di leen sand di leen ziar bu baax di contant ci télé bi IMC di contant ci télé bi bu baax IMC TV di leen wax ne ñu leen ñaanal parce que gis nañ initiative bi ngeen di taxaw depuis bi nétaan bi commencé ba légui bon di wax nak préparation finale bi du bess ñun quoi luñ miss la parce que ku ne Aïssé Waldane xamne limu def ci zone ci zone yarax benen équipe monoko dab à part mbakhal donc di wax supporter yi nañ dal wote fair play ñu jouer finale bi ci jam parce que c'est notre yakarna 13e xawma 14e finale té on a pris 10 coupes zonales jël nañ coupe cadet départemental jël que régional aussi donc di ñaanal gaay rek ñu dugg ci ak jam genn ci ak jam parce que bo xolé Aïssé Waldane do Aïssé bu ndaw parce que imaginez depuis ñu qualifier demi-finale ba légui supporter yi togatuñ dirigeant yi togatuñ joueur yi togatuñ encore une fois ñu ngi leen remercier di contane ci supporter yi wone leen luñ bëgg ben ñun bëgg nañ ko dis ñu ngi leen encourager bu baax di leen wax ne inshallah yalla nañu yalla may ndaw inshallah wa bu ko defay yoxum ñu ngi ci ba légui ñu ngi taxaw ben grand bu ñaan grand ñu bëgg gis bi gëna grand fi ne bu waxtaan ak mom quoi mu wax ñu tour ci Waldane assalamu alaykum grand assalam ñu lay ziar rek ñu sante baax wa dañu ñëw fi tay ci sen télé sen IMG TV pour ngeen wax tour ci Aïssé Waldane quoi ak ni ngeen préparer finale bi parce que gis nañu dafa bëgg na ba légui xalé yi toguñu xalé ñu ngi japp jour ñu ngi entraîner tamit depuis 2013 ba légui depuis 2010 ba légui Waldane demul finale légui ñu bëgg gëna tour ci Waldane fekk xam nga aussi bu fekkee ben mo xam nga assalamu alaykum ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di bégué ñëpp di nuyu Aïssé Waldane di ko jité ci président Mambara ak estafam ñëpp ñu ngi leen nuyu di leen jox seen wàccu waay bon di préparer suñu final parce que doon na final ba nga xamné fonk nañ ko bëgg nañ ko te ñaan nañ yàlla yàlla jàppaleñu ba ñu indi trophée bi fii parce que Waldane doon na équipe ba nga xam ne équipe bu mag la kenn du ko maanaam kenn du ko werante fii si yaraax doon na équipe ba nga xam ne jël na fi ay trophée yu bare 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 malgré nag coupe bi gën na fi dugg mais lépp ci sport la mais ren daal ñu ngi préparé suñu finale bu neexee yàlla incha allah bëgg nañ indi trophée bi fii koñ bi kontaan ñu bégal waa koñ bi incha allah bëgg nañ loolu waaw yàlla nañu yàlla jàppale taxawuñu daal ci kantanu yàlla ci barki Seydina Mohamed waaw ñëpp daal jàpp nañ ci porteur yëpp tout grand yi maire yi paa yi ñëpp incha allah nañ jàpp ci final bi ba trophée bi ñëw incha allah yàlla na ko yàlla def si barki Seydina Mohamed waaw jaajëf jaajëf jaajëfam ñu ko newaat suñu ñu si ba léegi ak gaay waaw kii mooy ñu xool benn suba dee bi naan orgueil moom yaakaar naa ne Waldane jaral na ko lu ne léegi orgueil dañ ñëw tey bu doxee yow wax ñu tur si Waldane quoi ak loo ci xam tur fekkee benn mot sax bëgg nañ ko wax ci tur si Waldane. Salaamaaleykum waa Asan bi waa Waldane aw ma seen fay maa ngi leen di nuyu ku si nekk sa tur ak sa sant gis nañ nag ni ngeen jàppee nag si final bi waaw parce que ñun suñu nooni nekk si koñ bi waa Rousse Blanc du ma jaar seen tur dañuy soxore ndax xam nga ni ku xool koñ bi xam ne ñun lu ñu si def ëpp na million kaw ba si suuf yu xum dama bëgg a jël lépp yaa ngi dégg Waldane nag neexut a bañ man bu ma fi dëkkul woon namay malaaka bi teel a jël si teel ma rey yaa ngi dégg ñun nag duñ ay bojo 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 yu nekk si dëkk bi du ñu yàqal du ñu huilé di soxor seen xol di bon ñun ay tubaab la ñun ay noble lañu dañuy génnee bii génnee yi nag ak dul génnee bokkuñu waaw gaa yi nag li may wax mooy final bii bu soobee yàlla suñu borom coupe bi fii dañ koy féete si bayaal bii defar suñuy monument jàkkaarloog waa bojo bojo yee nga xam ni tekkiwuñu si réew mi dara soxor nañu iñaan nañu dañu ñoo leen dimbali di leen may ndawal yo dama bëgg nag marché bii nag dëkk ñëpp tee dama yëngal estaat le retour de orgueil Aïssé Waldane xale bu ñëpp di coow xale 4-4 si kaw tëli ñun du ay saret waaw parce que saret yéene duñ wax ak ñoom lay la final doy fo
kana gisse version bi xam nga ni man dañu ñun dañoo paré dama am xaaliss yek sama moto 2 millions lay jar ñoko géré 5 millions non da taw 5 lay jar dayna bu ko défé nak ñun fi ñun duñ wax ak ay méchant quoi dañ dañu soxor ñaan nañu ignoré ñu xam nga ni ku xol li xam ni ay milliards la ci def ñukum final bi mu neex mu nakari kubbi maka defar ma ñukki sam poste man may xalé 4-4 ci kaw teli xam nga wa santier mom duma waxe ñom boy be santi la def ta bu ko jël jëlal boy merci wassalam boy waaw gaay ñu jibal legi ci doxal tour bi ci garam tour ñu wax do ñu ñep ziar ñep ci waaw da nga wone gaay ñu ngi koy préparer wax deug yalla waaw neena sa xol neena sa gis gis dem musu nak lamiñu non yep wala tek nañu bon nak diñu profégué lo xamni tay xamuñu ko ñun xamuñ bi wala aswa ñu foore xam kafré préparer suñu ay sé lu mu gudi bo ñi taxaw zéro ko am nga pendul mo na tax dara boy mairie condamne ñep condamne lolu ci jigu pa ma tay top ñu kenn ci len lo xamni tay waruñu sé nek xam nga tay zone be ñep ci am ñep condamne suñu te tay yu travail ko ñu quoi lu ci condamne mu neex waaw lolu demé na ya jëf way grand waaw légui joxum joxon dalu ci kanam tour ni xol gaay tak dara boy ni ak yakar na fi amna ben jour fi nek quoi ñu koy wax Moussa Diop mom ci gaay bu quoi mom jour la xam nga rek moy lolu non quoi mom yakar na Issa Ndone mo nekk meilleur jour ci tournoi bi ah Moussa wa kay rek gaay faju waaw Diouf salaamaleekum waaleykum salaam waay gaay ñi ngi taxaw benn jour bi naan Pape Diouf mom ci jour la bo quoi ak na li gaay xam nañ ko ba légui dañu bëgg tour mo wax ñu ñom en tant que jour ni préparer final bi inshallah ci ak samedi quoi wa salaamaleekum gaay d'abord ma ngi ziar ñuk di ziar wa koñu bu wax di ziar képp ku nekk ci staff Waldan nekk fi nekk ailleurs aussi xamoo parce que Waldan bu ñe Waldan rek dafa yaatu amna ño xamne ñu ngi extérieur ño xamne ñu ngi fi amna ño xamne dañuy bay seen liggéey tamit di ñew quoi en fait bo gisé li rek tay bo génné rek dajé gaay fi ni gis ku nekk bay sa yité ñew fi ci peinture bi ñi di balé ñi di peinture am motivation la quoi motivation am rek daf ñu gëna pousser tay li fi jaana nak nénañ kubbi dafay gëj dañuy gëna pousser tay ñu à ce que ñu bossé bu baax quoi buñu démé ñu xalaaté liñ bay suñu ginaaw rek après dañuy ñëwaat dañuy ñëw def ci lepp moy lolu réalité fexé indi coupe bi wa ñu gën demel gaay ñom yeneen depuis 2000 depuis 2018 ngeen ngay jël ko dafa yakkar na bok nonu xalé nga quoi dafa ñu yaangi entraîner di jël di am lu metti lo té soxol ba instant bi yalla def ko égui final té ñu wax tamit instant dou la yow no dund affaire quoi en tant que yow jour quoi wa lolu mom satisfaction la quoi parce que suma waxé bon bu mané buñ né Pape Diouf rek déjà dara la quoi dara la ci équipe genre dañ né Pape Diouf trondo Pape Diouf bu dara ñu né doom Cheikh Irane ku Cheikh Irane Cheikh Irane ku nekk xam na ko ku ndër ci Waldan waaw tay mu nekk sama première année Waldan yalla def ñu final lool fierté la ci am quoi fierté la ci am dama ci contane bu baaxa baax ma ngi ñaan yalla tamit bu may ñu jël coupe bi parce que ñu parce que jëlé coupe bi tam ci la mission bi di gëna mat quoi ci lañuy gëna bëgg ndax boba buñ waxé dañuy naan coupe bi buñ fi gëjé boba ay xalé lañ buñ maggé lañ ko fi duggal parce que lool rek victoire la ya mo gëna xam lay dem ñu lay la dem la ngay wax ci botel dem fess ni wala violence ba fakké di yaaka na violence yara dafa wara wañé quoi ngeu legi ñakat sa supporter pour affaire violence quoi ñu ñëm ko éviter affaire non quoi waaw supporter mom ma ngi leen wo ñëw du fuñu mëna bayé ko ñëw nañ ñëw sétan ci parce que final bi sen final la quoi sen final la fuñu final la mais sen final la parce que ay morom lañ deug la ay xalé lañ mais ay morom lañ après final bi ñëw tok di waxtaanat quoi ñun budul dara ñun la lañ ci am ñun jël nañ ko bi après dañuy dem rejoindre suñu club nekkat fofu débat lañ ci amat mais ñom ñoo ci gëna am liñuy gagner quoi parce que tay buñ démé liggéey yi ni sen lien dañuy waxtaan ñi waxtaan sama équipe mo jël lañ wax après sama équipe mo jël ñom lool ñom la mais ñun après buñ ci paré nañ ci dañuy dem caravage dem xolé lenen quoi violence bi tamit ma ngi leen ñaan à ce que ñu bayé ko amat jëruñul dara parce que yarax suñu yarax ñun ñep ci nekk deug la sa fañ nga am tay ji ni may ni suñu kër ko ñu sancé la né may dama jé Waldan
lool rek amna lu muy firné quoi damay xey and ak ko xamné tay koñ santé les joueurs les joueurs fa lay yéwo kon violence warul xaj fofu quoi parce que ma ngi ñaawlu tamit li fi am ñaari fan yi xam nga di ñaan yalla bu def su ndox mu sédd guuy ba tay coupe bi ñu final bi ñu jouer yalla may su ndam sédd guuy inshallah. Ok, merci bay jari. I'm not afraid to die.